mbokki Sénégal da ngeen a amoon ay jafe-jafe ci seen wàllub liggéey wala ci seen wàllub yaram coono bi jeex na ki nga xam ne moom moo nekk Cheikh Abdallah borom Latif yegg si na ci diwaanu Sénégal lépp lu ñu ñaan yàlla ñoom dañ koy dal di teg ci alxuraan da ngeen am jafe-jafe ci seen wàllub liggéey mu doon dox ba jékki doxatul yegg si leen xool ki nga xam ne moom moo nekk Cheikh Abdallah bu ngeen jokkoo yeeg moom di ngeen ci am saafara ngeen nekk ci liggéey am ci ay gàllankoor jokkoo leen ak Cheikh Abdallah borom Sénégal Info TV la chaîne du mouridisme seen bi ni bépp xibaar ci réew mi ak bitim réew yow mi am lu bëgg yëgle moo xam njëntal wala màggal wala cant wala lu mën a doon wala ngay jaay bagage lu mën doon bëgg ma siiw wooyu 76 296 09 92 wala wooyu 76 265 50 Sénégal Info TV ñu ngi lëkkaloo seen bis bi di DSTV 80 2STV 80 Sénégal Info TV ñu leen di defal bu taas mu ci ay Sénégal Info TV la chaîne de الأبصر والسفر فلاهي بكون